salaam li yées ci nit rawatina homme politique wala kilifa diine wala kuy wax ci mbër ci penc mi li yées ci moom mooy manque de culture générale surtout boo nekkee politicien. damay dawal sànq benn publication boo xam ne Thierno Alassane Sall mi ngi ko def démb nag moi-même dama xaw a nekk victime ci mbir mi. dafa am benn groupe TikTok boo xam ne dañ ma yónnee benn vidéo kooku ne man dama nekk ci dem ci ay groupe bu live burkinabé di fa xas pël yi ji sama ndey ji ma jur bokk. biñ ma ko yónnee ma gis turu kim doon ma dugg ci biir interpellé ko mu wàccee ma heureusement am ñu ne ko yéegal ko comme ñu ngi koy tudd di ko wax nanga mu yéegal ba noppi ne du wax ak man bon ma noppee li ma ko laaj mooy anam bon lay na ne ma noo loo defoon fii ak fii mais li ci am solo rek mooy dañu mujj gindikum man ak ñoom ñëpp que mu naroon ko donte ne dama ko dugg tamit parce que man du ma jóg rek di yóbbu nit ci yoon parce que dafa am ay accusations yu grave yoo xam ne waxuma sax defuma ko sax pour man sama der bu ñuy yàq wala yooyu amul problème mais ñeneen ñu ko mën a dégg defe ne lii mooy sama mbir te man pencum suñ borom mi fii ma nekk ci àdduna xalaatuma cee def lenn lu yàq fu mu mën a jógee de tout bord nag bi ñu yeggee mujj gi ñu mujj tegal ma sama wax koo xam ne jëwriñ la ci man Amadou Baxaw Jaw yenn yu mu wax yuñ ne moo ko wax baat ba niru na ma ko mais dama ko condamné comme tout le monde parce que man lépp lu dul yoon te it mas naa am sax wax yu mu wax te dama ko condamné tout le temps nekk bokk ci mbootaay gu ñu bokk man aw ma yooyu problème. la ci am solo démb ma mujj ci waxtaan woowu jur njariñ ba ma ne leen yéen de li ngeen di taxawee ni parce que ñoom dañu ne groupe lañ boo xam ne anti xénophobe muy lu am solo ci wet gu nekk am na ay wolof yu ci dox ci di boddi konte xaj na te buñ ci bokkee rek am na sax loo xam ne puus na leen ci mais lu ci mën a am solo mooy li am solo mooy bul nekk ci ku yàq penc bi loolu am solo ci man lool ndax am na fa ay séeréer ay ku ci nekk nangam ma mujj ne leen yéen war ngeen sax dem bind ci dialogue bi ñuy nekk parce que am ngeen fa place bu fekkee ne lii moo leen tax a jóg muy lu defar penc bi. interpellé nañ ma sax ci massacre boo xam ne mi ngi am naa ma ne ko waaw bu ma ko gëstoo de ba mu wóor ma ni ma koy waxee ni dinaa ko wax mais li ci am solo mooy dama sànq parcourir benn mbind mu Thierno Alassane Sall ajar maanaam ci xëtu Facebook am lan la wax mu ne l'interminable rébellion au Mali est en voie de sombre dans des massacres ciblent des groupes ethniques mu ne les Peuls sont de plus en plus pris pour cible massacrés sans d'autres formes de procès. Souvent les exécuteurs filmaient leurs crimes. Femmes, enfants, vieillards sont enseignés, torturés, massacrés. mu ne le Burkina Faso ne fait pas l'exception des vidéos circulant avec des noms de localités ravagées de personnes âgées ou jeunes humiliées. Partout où on parle de l'humanité souffre, que ce soit à Gaza, en RDC, au Soudan ou dans le Sahel. Notre indignation doit être le même. Effectivement ak lu mën a am mais nag Thierno xam nga mooy li ma wax waa ànd sa sàmm jikko yi wala ñoom Karim Xurum Xaax ci vidéo bi góor jigéen boobu ñëw def Sénégal ma ne leen kañ la parce que nit ki fi ñu toll ci l'intelligence artificielle li ñuy wax IA ak yeneen ak yeneen ak yeneen nit ki même boo doon jóg di massacrer ay benn xeet mais bëggoo ko xam te yenn saa yi yenn vidéo yi ci ni nga xam ne noonu la Occident di defee perte combat bi terroriste ku ne mën na ko doon xeet wu nekk mën na ko doon mais boo ñëwee waxee ni en tant que homme politique li mu nar a yàq moo ëpp li mu nar a defar man dama la doon séentu fii nga xam ne moom la ku mel ni professeur
Abdoulaye Bathily taxawee wala ñeneen ak ñeneen mën a sax sol seen dàll def ci Afrique bi coow li baree surtout ci am ci dëkk yi dama doon wax ne Sénégal ñu mel ni Alioune Tine Seydi Gassama ak ñeneen chaque fois li ñuy def am na solo mais parfois suñu demee ba Sénégal laajatu ko ñu war a sol seen dàll lañ comme ni ko yaanaa maa doon defee dem fee li ñuy ak waa Balai Citoyen ak yu demee noonu ma ne sax société civile bu Sénégal war nañu jóg parce que Sénégal amatul lu ñuy xeex fii jamono bii gisuma fi lu tax lu fi ñor bañ koy màcc mais war nañ ko mën a dem defi ci dëkk yii nga xam ne ñi ngi am jafe-jafe parce que personne n'est à l'abri que terroriste am feneen ak feneen bu njëkk ñi ngi ñu doon wax di ñu pousse ci entre Touareg wala nangam te pourtant fii am na fi ay Touareg yoo xam ne seen yoon nekku tey ñu commencé di jël benn affaire acharné wu ci ñi nga xam ne ñoo mujj nekk ci état du Sahel nga mën a wax Mali Burkina wala nang ñoom ñëpp da ngaa mën a wax ne dañu tombé ci di massacrer benn ethnie xam nga manque de culture générale dafa am loo xam ne dafay am solo fii ci Afrique bu ñuy wax les Peuls mën nañu ne ñi fi ëpp doole ci nombre de population su jëlul ñetteelu place it mën a jël ñeenteelu place yaakaar naa tey bu ñuy wax langue bi gën a tasaaroo ci Afrique tey boo doon weesoo nga ne Swahili Yoruba troisième ngay wax Pël ngay wax moo ci tege su ñuy wax xeet yi fi gën a maanaam arabe sax laay wax Hausa wala ak Yoruba Pël nga ciy teg te arabe yi parfois da nga naan beru nañ fa ñu beru am na ci ñoo xam ne sax jàppewuñ seen bopp africain les pays Maghreb mais buñ koy teg par ordre nii la demee soo doon wax tey population bi fi gën a bari boo weesoo Swahili Hausa Yoruba Pël nga ciy teg mu nekk ci te ni mu tasaaroo ci Afrique sax yeneen làkk yi yeneen yi ma lay wax tasaaroo wuñu noonu lu mat 20 dëkk wala lu ko ëpp fépp Pël yi ña nga fa gis nga homme politique war nañu mën a taxaw delloo si seen xel peut-être d'autres me disent que waaw Sonko neewoon na diw nangam mais Sonko benn nit la amal affaire bu bokk que kooku nekkoon séeréer ou wolof wala nangam Macky Sall la ko wax ne ko loo bañ a nangam même bu dee loolu mën nañ ko ñaawlu mais arrivé surtout naan diw da ngeen a nangam yi wala yéen soldaaru sangam fii Afrique toll nekk ci benn tournant bu doy waar dañ doon séentu sa maas gi war a mën a taxaw am luñ ci def gis nga Afrique tey dëkk la boo xam ne ay Pël falu nañ fi falooti waxuma sax ci l'histoire boo demee Nigéria lu mu néew mën nga ne juróom benn président wala gën caa néew juróomi président falu nañ fa ba mu mujj mi ngi nii di président Buhari yor fa yorin wu sell wu rafet bi mu waree matal dem dafa dem am na ci tappale yoo xam ne Macky Sall ak Ouattara ñu ngi ko doon def sax kii daf ci génn nu mu tëddee Buhari daf ci génn noonu nga mën a waxee tey li nga xam ne tey mooy bu weesoo Nigéria noonu nga ko mën a waxee tey ci ki nga xam ne tey mooy Niger bi nga xam ne fa la ñu nekk tey kii nga xam ne Abdourahmane Tiani bu Niger lan la lu dul Pël président Niger tey actuel lan la lu dul Pël tey boo xoolee tey ku mel ni Semga bu Moussa Diallo bi nekk Burkina boobu nga boole ci wax seen Semga lan la est-ce que da nga gis benn Semga bu ñuy jël doon lim doon ñu ne ko dama rayal ñu say rakk wala sa nangam ak nangam mu di ko nangu est-ce que yaa ngi xalaat tey même Assimi Goïta jabaram Lalla Diallo nan la jabaram di nekki Pël moom muy demaat di taxaw di leen kiilo tey li nga xam ne tey moom la France bëgg muy feeñ France 24 ñu koy génne ay vidéo am na ci yoo xam ne yooyu ñuy def yenn saa yi France 24 niñ mën a taxaw di jàppale nit tey ci ba ñuy manipuler ci ay vidéo ñu lay wan ne la yi du image réelle génneel la feneen fu mu nekk lan moo tax defee wuñ ko tey jamono bii la même chose tey bu ñuy def noonu mais dañuy gën a xam ku mel ni yow doon sénégalais ngay def c'est pas sénégalais fi Afrique toll wala tey comme li Bougane def parce que Ousmane Sonko ma ngi dem ci di waxtaan ak Ibrahima Traoré man ñëpp xam nañ ne soldats yi jël muy que bu Mali ak yooyu man dama jàpp ne dañu war a woote élection sur ce point boo laaloon foofu dañuy d'accord tey gënuñ fa nit ñi man dama gëm ne dañu war a woote élection bëggeel gi ñu wax ne moom la leen nit ñi bëgg li ñuy def tey lan moo leen yàqal def ni seen moromu gabonais boobu dama d'accord
ñu continuer teg yooyu ñu summi seen tën yi même étant soldat liñ def nii John Lawrence def na ko ci Ghana. mën nañu ne sax coup d'état joxaat civil yi ñu yàqate ko mu doog coup d'état waat téye réew mi teg ko ci yoon jël seen al teg ko ci yoon man loolu laay séntu ci Assimi Goïta wala Ibrahima Traoré wala Diané bu Niger loolu dañ ciy d'accord pourtant man ku gis samay publication da nga xam ne je suis pas d'accord ak les pays des AES parce que man dama gëm ne CEDEAO bu bonee it dañu waroon a toog entre 3 ou 4 pays yi nga xam ne ñoom ñoo ngi fa nekk ñu toogaat ci biir defaraat ko parce que buñ daan wax li ciy yàq mooy Sénégal de Macky Sall wala Côte d'Ivoire de Alassane Dramane Ouattara wala waaye beneen ji ak ñooñu nga ciy dem di jàpp bi fi président Buhari di nekk sax d'accord ci pour man les états du Sahel bu ñu taxawoon tey ñu soppiwaat CEDEAO ba buñ koy tuddeewaat beneen tour nañ ko tuddee mais dafa am loo xam ne warul politicien rawatina sénégalais parce que yenn dëgg yi faawu ñu di ko ñeme di ko taxaw di wax bu fekkee ne dafa am tey di massacrer ay nit laa ñëpp war a indi ñëw ñëpp ko war a def nangam mais ñi nga may waxal nii ban intérêt la ñu am ci jël benn ethnie parce que nangam ak nangam mais du lépp loo xam ne tey tubaab yi wan nañ la ko rek nga jël ko niñ ko waxee ñoom di ko wax mais tubaab yi tamit dañuy instrumentaliser ka nga doon ab wolof tubaab yi instrumentaliser la nga soxla xaalis wala nangam comme ni nga xamee ne noonu la fi Macky Sall yore Sénégal fii ñaata nit a dee Sénégal ñun Sénégal fii ay nit dee nañ fi teewul dañ ko combattre ci kii ba nangu ko mais nekkul ne ñun yàlla daf ñu may sens rek ñu mën loolu parce que am nañ tradition démocratique que ñeneen ñu duñu coup d'état mais coup d'état bi gën a bon mooy ñi ko yoroon tey dëkk boobu bu ñu yoroon seen dëkk yi nam waree est-ce que danañ yegg si fii te pourtant même ñiy jiite réew yi nii bu ñu continuer wut ay élection voté ko la leen fa teg mën na leen faa jëlee mais bul yokk ci xarami kawar man dama jàpp ne tey Sénégal ñun dañu war a solidariser wu que ci côté boobu sur ce point laa wax ci entre Afrique ak yooyu dañu war a joxante loxo l'opposant comme nangam xool parce que problème mooy Sonko mi ngeen bëgg a yàq dara kut ngeen bëgg a yàq deram saa yu ngeen indee yàq der la ngeen jàpp mu yàq même bu dee erreur bu mu def sax erreur bi daf koy soppali opportunité loolu la yàlla dogal faaw ngeen gëm yàlla xam ne gis nga boo ñëwee ci élection perte ko da nga war a dem wuti mais bul ñàkk ba pare di ñànk lii xaaruñ ko ci yow te problème bi mooy tey buñ la tontoo tey par exemple Pastef tontu la wala ci li nga wala keneen wax ci beneen politicien wax ci wala nangam après affaire bi dem mu mujj nekk ba coow loo xam ne mën naa wëlbati ko waat jubluwaat Sénégal gi te ñun jàmm la ñuy ñaan yàlla nañ ko suñ borom defal Thierno mbaax ak yiw gi ma doon njortu ci yow ñu bari di ko njortu ci yow même bu fekkee loolu nekkul ci yow jéem ko saxal def ko parce que ñii nga ma fii limal tey mënuma d'accord que nit nekk semga ba pare ñu ne la demal faat say mbokk man bu amoon tey suis preneur mais bu fekkee ne yow lii ci France 24 di génne nii parce que génne nañ benn vidéo rek yow foofu nga toll et l'intelligence artificielle bi nekk fii am ci yoo xam ne sax vidéo yoo xam ne man bi ma ko visionné ça date de am na ci yoo xam ne daanaka def na plus de 10 ans am ci yoo xam ne sax duñu sax ay pël la ñuy def loolu ma nga xewee feneen foo xam ne ñeneen mais jël image boobu tey nit mën cee coller beneen wax fii iyaa toll man dugal naa fan yële benn vidéo boo xam ne entre Baaba Maal la Aïssata Tall Sall Guy Marius Sagna ak président Diomaye nit ñëpp dañuy yéemu parce que tellement seen kàddu yi ni mu identifié ni mu kii naan ko non nu mu tuddati président ne ko kosom nu mu tuddati laajtiri kosom dama koy interdit nangam mu ne ko bul ko laal nangam ak yooyu ba interpellé ne Guy Marius Sagna vous avez intérêt que parce que bu ñu jógee fii ñi ngi jëm ci ñànkatan di wutir moom mu koy tontu ci biir vidéo bi naan ko n'y passe même pas loolu intelligence artificielle def ko yow nga maanaam manque de culture générale yow man da jamono yi da nga war a faju ji man loolu laa jàpp arrête li ngeen di def rafetul arrête manipulation yi du jàll démb mën naa ne man su ma dem am na ñoo xam ne sax dañ na ma waay mën na leen déedéet te pourtant ñi ma lay wax ni mujj naa damaa mujj jubóo ñoom parce que man yooyu du ma ci badine mais bu ñu indil fii coow loo xam ne
taluñu ko loolu dañ la koy ñaan Thierno Alassane Sall encore une fois jaajëf